yàlla fawut faluwut bu yowmal qiyaamee da ngeen xam ne yàlla fawut faluwut tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku di jullit mënu ko bañ yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma seetlu ko mbokk yi gannaaw ba nu sante sunu boroom tabaraka wa taala julli ci yonentam ba sayidina muhammadin sallallahu alayhi wa sallam noo ngi bal xaq ñépp tey balu xaq ñépp di ndokkeel jullit yépp ci ñaari xew-xew yu am solo yi nga xam ne ci lañu génn lañu ca def ci ak jaamu yàlla yal na ko yàlla nangu mu mel ne aj makka ak tabaski ñoo daje ci bés yooyu ñi ajiwut makka tabaski ña aji makka te def yenn aj ya def li ñuy wax hadiyu yal na yàlla nangu lépp mu mel ne fàttali gi way fàttali yi doon fàttalee lu ci bari aju ci tabaski waaye ajit kenn demut mu des mooy dem kay ña ca des ña ca topp aj googu bokk yi dafa ñëw ci jamono joj yonent bi sallallahu alayhi wa sallam musta dajale mbooloo mu toll ne mam ca dajale woon musu cee am xel mu dalit mu toll ne mam ca amoon bokk yi aj makka gi yonent bi defoon sallallahu alayhi wa sallam mi ngi ñëwoon gannaaw bu lislaam tegee loxo ci makka gannaaw buñ ko fa génnee lu tolloog juróom-yetti at génne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ñam àndaloon ñëpp ak ña ko fa fekk ci ay xat-xat yu metti ba loolu amee muy teg loxo makka buub ko ba mu set wécc ci bokkaale yàlla buub ko ba mu set wécc ci jaamu xërëm bokk na ci dëkk yi gënoon a bari ay xërëm waaye ba ca lislaam tegee loxo mu nekk kër lislaam ci la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxe woon ne li ko tàmbalee ren ba muy soof suñu boroom digalatuñ kenn muy gàddaaye makka di dem madina ndax léegi makka ci moomeelu lislaam la nekk waaye ca atum juróom-ñeenteel ba ca la yónni Seydina Abu Bakar ak ñam àndal tàmbalee joxe ay ndigal ci ne jullit yi dëkke makka gannaaw kenn koy jaamu xërëm nekkatu fa lislaam a ko moom ndigal la fa jëkk mooy bu kenn wërati kaaba gi di def yaramu neen te it bu fa yéefar duggati di aj makka it kon mel na la ko jiitu daa nañu fa dem topp aaday maam ya topp aada yónni na fa Abu Bakar nekk bu kenn wërati kaaba gi di def yaramu neen te bu fi aw yéefar duggati di wër kaaba gi jëfandikoo aaya ba suñu borom waxoon yaa ayyuha alladina amanu innama almushrikuuna najasun fala yaqrabu almasjid alxarama bada aamihim hada yéen ñi nga xam ne gëm ngeen ne yàlla kenn la nangul ko kennam ki te di ko jëfe ci seeni cër na ngeen xam ne kuy wut ku muy booleeg yàlla di jaamu bis ni ki tey bu mu tegati makka tànkam ndax ay sobe lañu te kaaba gaw sobe wala du koo jege kon mu nekk pàkk bu laab ci kuy bokkaaleeg yàlla kenn kon gannaaw bu lislaam tegee loxo ci makka ci atum juróom-ñetteel ba ci la yonent bi ne bu kenn jógee ci makka da ñëw Madina ngir pas-pas xanaa seet si ay bokk wala dox si yeneen yitte waaye li des mooy ku mu faatoon nay déglu ñu woote jihaad su ma nee dem su munta dem yéene kon diggante boobu
muy juróom-ñetteel ak juróom-ñeenteel ba mu yónnee Makka ca la digale woon Abu Bakar radiyallahu anhu ca la digale woon Abu Bakar radiyallahu anhu ne ko jàngalal nit ñi nu ñuy aja ndax aj mi ngi bëgg a jot te bu agsee man mii maa koy jiite moom Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy jiite mu tàmbalee leeralal nit ñi aj mooy lan ndax yàlla faratal na ko ci jullit yi wa adhin fi nnaasi bil hajj loolu waxoon Seydina Ibrahim waaye dana Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam walillahi ala nnaasi hajjul bayti man istataa ilayhi sabila ba Abu Bakar demee ba ñëw nag ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xamale ni fas na yéene aji Makka ren aj googu am na ñu koy wooyee xajjatul islaam nga xam ne ñépp fa daje woon di ay julliti kese kese am ñeneen ñu ko tudde xajjatul wadaa ndax ca la Yonent bi waxe woon ak jullit lu mu bëggoon a wax ak ñoom ca la alxuraan mujj a wàcce it aaya bi suñu borom di wax ne al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina ci aj googee la wàccoon ba ko Seydina Abu Bakar déggee ay rongoñom gana ji na ab dënnam ñu ne ko lu mu xanaa xol bu sedd mu ne lu mat lu yéeg ba sa njobaxtan la su bëggee wéy di dox day wàcc ca la ñaar way dox na Yonent bi mën na fee bañ a yàggaan ndax lam doon indi mat na sëkk aaye boobu bi ko ab kenn koo xam ne day dëkk ak jullit yi te bokkut ak ñoom diine déggee day ñëw ci Seydina Omar ne ko dégg naa ci jullit yi ñuy waxtaane aaya bu wàccoon Makka ca aj ga ñoom de suñ ko amoon bis boobu bis bu ñuy fàttaliku la def ko sax ak feet far Seydina Omar ne ko aaya ban la mu ne ko al yawma akmaltu lakum diinakum ak la ko jiitu wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina Seydina Omar ne ko la anni aalamu ayna nazalat maa ngi wàcc yàlla ne man mii kenn gënumaa xam fa aaya boobu wàcce woon mi nga wàcce woon Arafa ci bisu aljumaa kon boobu jullit yi foofu am na lu ñu fi am loo xam ne bu ko ñeneen amoon ñoom duutañ ca jot ndekete yow al yawma akmaltu lakum diinakum jenn diini mosu koo am bis ni ki tey lépp mat na dara desatu ci amatul ñambaas amatul jekk-jekkal amatul wàññi amatul yokk ak wàññi mooy omb bi daa gàtt ba ëpp nañ ko wàcce wala daa gudd ba ëpp nañ ko wàññi amatul ci akmaltu lakum diinakum waaye ci la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defe woon it xutbaam bu yaatu boobee nga xam ne kero la jullit yi masa daje ci lim bu toll noonu foofu nag la laaj bi nekk mbooloo ma fa daje woon kero Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ak ñoom ba ne leen jaamu yàlla gii nga xam ne ci la ñu nekk muy aj Makka ku ci ne na xool ni ma ko defe wala na ma ko diglee te yam ca ket bu mu ko weesu benn xudu anni manasikakum ñaareel ba it ñu déglu ba xam lii may wax nii fi ci jullit yi toll moo xam muy foofee aaya ba wàcce woon ba daj adduna bi këpp jullit bu ci nekk na xool boppam ba xam waxe Yonent boobee sallallahu alayhi wa sallam gannaaw junni at ak ñeent téeméer yu teg lu mu ca def moom nee na ca woon inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum ñu ne teg mu ne xaraamun aleykum na ngeen xam ne li ko tàmbalee tey bu kenn tuur dereti ab jullit ci lu dul yoon ne nañ ko tuur yoon nag bu ko ab jullit di waxtaane sharia la jubloo wax yoon mooy sharia waaye bu kenn jël alali jàmbur ci lu dul teewi bakkanam ci lu dul diine moo yoon te mooy sharia moo ne nañ jël koy alalam lu mel ni asaka wala miraas ak ya mel ni ñoom waaye bu kenn tegati ci derub moroomam it lenn lu mu ci warta teg lu dul ak a baax kese ñetti tomb yooyu nag jullit bu nekk war naa xool boppam ak fu mu mën ne ci àdduna bi ba xam moom lu mu ca def gis nga tur deret du kese-kese jam ko wala mu dóor ko ba mu ne nem waaye tur deret bokk na ca atte nit atte boo xam ne ca la doxe dee ci lu dul sharia waaye ca lañ ko tegee atte boo xam ne bii ca lay dox di ko xalaat
ba faatu wala mu rey boppam waxaale wuñ jël gànnaay jëm ci mbokkam wala dëkkandoom wala kenn loolu moom ku ne war na caa xool boppam ba xam fu mu ca toll ba ko yonent bi waxee ak léegi waaye ku nekk war naa xool digganteem ak alali jàmbur yi nu mu ca def ak jàmbur ya bàyyee na ko ñoom du ko laal te tàgguwu leen lu mu ca jël ci lu ko rëccit dem na ba ca ñoom ne ko jéggal ma ñi ngi nett li fii ci réew mi koo xam ne waxuñu aw turam donte wax nañu aw turam turu amatu ci solo waaye jëf ja moo gën a am solo daa yor daaba di ko wommat fas walla mbaam walla gëléem mu romb toolub jàmbur gubu feela wu ne ca kaw mel na mu war a mel nga xam góob doo nga ca des daaba ja ne ko tëppit dagg daa dem ca mbooy ga yeewu fa daaba ja wëlbatiku dox lu sori dem ca dëkk ba di laaj tool ba nekk bara sàngam ko moom fekk boroom tukki mu toog di ko nekk ba mu ñëw mu ne ko dama yor daaba ba mu toll ci sa tool na ci tëppit aw góob lekk ko te ñemewuma dem te xawma ko moom tool ba mu jéggal ma wala mu fay ma fayu ma fay ko mu ne ko jéggal naa la mu soog a wéyal aw yoon bokk yi kenn ku ci nekk na jël loolu sukkandiku ko ca la yonent bi waxoon ci àll jàmbur yi ak dereeti jàmbur yi waaye deru jàmbur yi non léeg-léeg nit wax ci dëkkandoom wala nit loo xam ne ku ko séenati doo ko bëgg a taseeg moom kenn du ko bëgg a nuyu kenn du ko bëgg a xool loolu it jullit bu ci nekk war naa xool digganteem ak ay moroomi jaamam nu mu ca def ci wax yonent boobu sallallahu alayhi wa sallam ne inna dimaakum wa amwaalakum wa araadakum xaraamun alaykum xaraam mooy loo xam ne ku ko def ab yar dal ko ka xurmati yawmikum hada fi shahrikum hada fi baladikum hada ci la tax mu xaraam fii ma koy waxe moo ni toll bis yi ma koy wax moo ni toll waaye weer yi ma koy waxe moo ni toll waaye moom mi koy wax it moo ni toll ba mu ko waxee ba noppi dafa sigg wër xool mbooloo mépp na leen ala hal ballaxtu yàlla nee na ko mat na sëkk mu ne ndax la ma yàlla yónni woon mat na jottali naa leen wala jottaliwuma leen mbooloo mi riir ñépp ne ballax rasulullah sallallahu alayhi wa sallam lañ la wax la woon lépp wax kum neex ak kum naqari ba ma naan ñu raxas ba mu set wecc buub bale ci waxi gone yi ba mu set wecc màkka ci pas-pas laa jubloo wax ba lislaam tegee loxo ca màkka kenn ñemeetu fa fësal jaamu xërëm kenn ñemeetu fa fësal pas-pas bu dul pas-pas bi yonent bi woote xanaa ku toog néegam moom mook yàlla loolu nag lislaam àttalewu ko mbaadu ñene woon pat seen biir kër lànk ba tey ji dañu fay nekk di lànk ku nekk war naa xool ba xam ca la waaw wala déet su lislaam diglee nga def su teree nga bàyyi ku ca nekkut yaa nga ca ñooñee yàlla nu ci yàlla musal moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba muy daaneel daf ne xudu anni manasikakum fa laalli laa alqaakum baada aami haada xool leen ni may jaamoo yàlla ngeen di ko jaamoo yàlla rawat nag aj gi nii ma ko defee ak ni ma ko santaanee am na yetti xeeti aj donte aj weesu na waaye ñi bëgg a dem ëllëg ñu xam ne yañ cay def yetti xeeti aj yëpp yonent bi digle na ko ne leen lu dul ajit yam xool leen fa ma tàmbalee ak fa ma yam ngeen tàmbalee fa yam fa ndax li tax lu nit man la yàlla nee na du teg nit lu mënu laa yukallifu llaahu nafsan illa wasaha lu muy santaane day fekk nit mën na ko te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu koy def ji melokaanu nit ñu ñun la yàlla la yor kon dee leen xool fi may tàmbalee ngeen defa tàmbalee di xool fa ma yam ngeen defa yam li tax ma da leen ko wax kat mooy ginnaaw nee ngeen sama jaan wàcc na lañ ma yónni woon jotal naa leen ko xaw ma ba xam danaa fekkewaat déwénam déet ba mën koo waxaat ak yéen kon ku fi jóge na ko jot ci moroomam ku jógee fii na wax ñam fekki lii ma fi wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag li tax ñu tuddee ko xajjatul wadaa amaatut ci kaw suuf lu mat juróom-ñeent fukki fan
ba mu ñibbee Madina la ko yàlla woo. kon boog aj mu ngi noonu saa su nekk bu ñëwee waris naa fàttaliku ba xam la yonent bi taxawoon wax ko foofee ku aji ak ku aji wut ana ñett yooyu fu mu ca def nu mu ca toll fu mu ca toll digganteem ak jullit yi ak digganteem ak dëkkandoo bi. inna dimaakum wa amwaalakum wa a'raadakum xaraamun alaykum ka xurmati yawmikum haada fi shahrikum haada fi baladikum haada. daat ne li yuballiga shaahidu al-ghaa'iba li yuballiga shaahidu minkum al-ghaa'iba ñi fekkee ren jii mu ko doon waxe at moomee suñ demee fañ jóge nañ ko nettali ña ñëwutoon waaye loola at mu jotit ñi ko dégg it nañ ko jottali ñi déggutoon ñu xam ne dereti nit rawatina ab jullit yàlla da ko xaraama ak nu mu ko mën a tuure alali ab jullit wala alali jàmbur jël ko ci lu dul tey bakkanam dafa xaraam waaye yàq ci derub nit ki lam cay yàq ba nit ñi di ko xoole yi dafa xaraam te xaraam foo ko dégg mooy loo xam ne payuk suñu borom ma nga ca ak pay kenn du yamale waa def waajib ak def lu xaraam def waajib mooy aljanna def lu xaraam ak payam mooy sawara yàlla nañu ko yàlla déggloo te fekkaloo na ko ay ati at te at muy jot balañ ca ak kenn ku nekk nafar ko bala ñu ko ne yonent bi moo ko waxoon ci bis bi mel ni bisum arafa bi di juróom-ñeenti fan ci weeru tabaski di fukkeelu at ca gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. kon aj bi ci boppam am na waajtaay wa mooy faw jullit yi teg loxo ci makka mu leew leen doom ñu sañ a woote ñëpp daje fa. ñaareel ba it faw ñu guub ko ba mu set wicc ci pas-pas bu jagut pas-pas boo xam ne dara lu dul yàlla daf caa nekk waaye it yàble na it ku mel ne Abu Bakr mu dem jàngal nit ñi nu ñuy aje saa bu yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam. loolu it danañ ci dégg ne réew mu nekk wala dëkk bu mag bu ne tey dëkkub lislaam saa bu aj jàllee ñaw nara aji déwén Makka am na nag réew yu ko def yoo xam ne ña ngay dox bu baax ci diine moom. am na réew yoo xam ne ay jullit dafa nekk waaye diine nekku fa. am na réew yoo xam ne it ay jullit nekk fu waaye diine nga fa. yàlla noonu yàlla dimbale ñu yor réew ñu bokk ci réew yi nga xam ne dañuy doon ay jullit ba noppi yor réewum jullit ñooñu de saa bu at mi jàllee xam nañ ña nar a dem Makka déwén ndax bind nañ leen ba noppi. saa bu desee juróom benn weer dañ leen tàmbalee woo di leen dajale ci ay mbooloo yu ndaw ndawaan ñenn ñu nekk fañ dëkk di leen wan armal nu muy demee ku armal nu muy def ak lu muy wax kuy tawaaf nu muy tawaafee kuy dox Safa ak Marwa Arafa mooy lan lu ci nekk ñu misaal ko ci ay warab yoo xam ne da ngay jógee fi dem fii fenn fu ñu wax la fu mu féete Makka ak lañ cay teg ak la ca war a tege ñooñu moom ñu ci bari juróom ñu ànd ak kenn ku leen naan nii lañ koy defee nii lañ koy defee donte ñun suñu réew am na ci ñooñ buñ xasee ba wàcc Makka wala Madina bu ñu àggee Madina duñ mën a sax wàcc far dem di julli ji sa jàkka ja far ndax amuñu wéram dañuy lijjanti ba dem ñooñu yàlla teew leen aj ku ko wax nag musiba bëgg a am na ñoo xam ne dem nañ ba Makka génn nañu Makka demuñu Arafat te alxajju Arafa la yéen ci waxoon demuñu Muna demuñu Arafat demuñu Musdalifa sànniwuñu ay jamaraat lu ci ne yoon yóbbante galgal nag nee nañ ubut làmb kon ginnaaw aj gi jàll na ak jàmm géey ñëwaat nañ seet ñi mën a dem ñu di leen yóbbu buñ seet kuñ jàpp ne war naa dem koo xam ne mënut a jàng mbind mu jëm ndeyjoor mënut a jàng mbind mu jëm càmmooñ te bokk yi jamono ji li ci xew léegi mooy ay tab la may wax ak nit faw nga dégg dara wala nga mën a jàng dara noppal waaye koo xam ne bu gisu ñam àndaloon tàmbali naa tumuranke këyiti xaalis yi ñor sax xàmmewu leen dëgg kooku mën a gut a dem mag yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina amin. yàlla fawut faluwut bu yawmal qiyaama da ngeen xam ne yàlla fawut faluwut tiliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rawatina bis bi ko fi yàlla indee kenn ku di jullit mënu koo bañ. yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëriñ Tuubaa gisaguma